Bismillahirrahmanirrahim. Salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk Adama Salam niñ ko baaxoo def topp mborom Seydina Assane Salam ci képp ku mas a dajeek moom tey dañu ñëw fii ci Touba Toul seet si ku ñu wax Baye Cheikh Ngom di woon comme daan jataay ak sëriñ bi ànd ak sama wëllër sëriñ Moutada Lo ak sëriñ Abdoul Ahad Diouf tey jii di jeudi le 14 avril 2022 ñëw fii ci Touba Toul seet Baye Cheikh di ko laaj ci digganteem ak sëriñ bi ak lim ci xam ngir ñu mën koo jariñoo bismillah. moom fii dafa am foo xam ne lañu xamee yooyu jamono moom boroom leer si lañu ko doon wax waaw ndax bu aw dëram la yoroon der boo xamee ne fu mu ne bu guddee chasse gi lay fanaan dem lal fa dëram fanaan fa mu jaaxal nit ñi lool ñu naa ko boroom der si noo ngi nekk foofu di fi to ci fi ñu jaare kon ak fi ñu jaar booba duma mag noonu mu ñëw asamaan set na yi ñu yor foofu mu ñëw fekk nu fa nen dee leen fekk nu fa ne may leen ma meew ñu may ko meew mu di ma xool ba yàgg mu ne ma boo demee sa yaay na la saraxel laaxu suba wala soow ma ne ko waaw ma ñëw wax ko sama yaay mu tiit ndax boobu sëg yu mu dem lu fa nekk xam na ko lu nga koy wax armeel yi sama yaay tiit dem fa wax laaj mu ne loolu rek lañu ma wax loo nu toog noor ba nu duggee nawet bi mu ñëw foofu fi ci la nuy béy foofu sama ëllëg yàqu ma dem fa teg ya di ko defarloo mu dal di ñëw ba mu ñëw muy si sali dox boobu mbaari teg yi dañu koy def mu xadu ba am comme ab néeg du tawte mu ne di ko ne baraas ci mbaar mi fekk ma fi ni jëkk xool ma mel ni dafa tiit ni ma waaw yow mii deexoo ma ne ko déedéet maa ngi mu ne yow yaa ngi dun deexoo ma ne ko maa ngi nii mu ne xanaa ñi nga bokkal am na ci ñu dee ma ne ñaar dee nañ fi ñu ne ñoo la jot yaa waroon a dee asana ngongu sant baax a baax salaam ngom dégg nga mu ne ma yaa waroon a dee ma ne ko ñaar dee na ci mu ne ma yaa waroon a dee ba mu fa bawoo nag boobu mu ngi xombol mu dem xombol ba ñuy demee xombol ba ca noor ba nag mu dal di ñëw di laajte ba ñëw fi nekk sama yaay fekk ma fa nag jàpp ma ci loxo lu bokk toog ñuy waxtaan ba mu jóg ne ay can dem fu muy demati nag nooy ànd saa bu bawoo xombol it amul fenn fu muy dugg lu dul ci nekk sama yaay bu ñëwee saa bu jógee nu ànd mu jiitu ma topp ci moom nu di bawoo fi dem caacaw gale wor ko no bawoo fa ñëw caacaw gi ci suuf wor ko di delsi ci kër gi boobu kër gaa nga fee bi nu ñëwee bi la nga segi caacaw yooyu mu ne ma waaw am na góor gu ñu doon wax diw xamoon nga ko ma ne ko dégg naa turam waaye xaw ma ko ñu dox tuuti mu ne ma ne ko dégg naa turam waaye xaw ma ko mu ne ma kooka day mu nga sawara ma ne ko mu ne waaw ñu dox tuuti mu ne ma xam nga li ko yóbbu sawara ma ne ko déedéet mu ne daa am ñaar ñu bogante woon mu yàq seen diggante ba tas ngoro ko loolaa ko yóbbu sawara falaa ragale loolu ba fii mu ne mu ne ma samaam jalan ma ne ko waaw mu ne moom day mu nga ajana bàyyi sama baay xam nga la ko yóbbu ajana ma ne ko déedéet mu ne dafa amoon xaritu pol
mu doonoon xaritam mu nuyu si woon sa maam reyal ko béy kooka de koo jëkkër gi dee ba sa maam ñëwee mu sa maam fekk ko fa kooka ko xitli yóbbu ko ajana ma ne kooka moo ko xitli yóbbu ko ajana ba nga gisee mu fekk nu foofee fanu xamante am ku fa nekk si mag ci man booba suñu mag lañu fa nekkal mu ne ma diw dey du gaaw a dem ajana ma ne ko mu ne waaw xam nga ni mu mel ma ne ko déedéet mu ne mu ngi mel ni xolu gi tax boo xoli tabal ko cim ndox du gaaw a diig kooku du gaaw a dem ajana la tax xol baa baaxut noonu la mel xol baa baaxut waaw moo tax du yomba dem ajana xam nga ku xam xolu gi tax mos koo xoli gis nga ni mu woyofe boo ko defee ci ndox ci kaw lay nekk rek balaa seey dina jafe xol bee baaxul moo tax du gaaw a dem ajana xol bee baaxul xol bee baaxul am ci jamono yooyu loolu sax yoon ñu romb ay seg ñu am tax góor googu daal son na lool mu gis ñi fi des ni ñu bége waaye moom daal mu son lool mu ne ko waaw yow lii lu la ko ëpp mu ne man ñama nekkal dañu ma toppatoo sakaluñu ma saraxeeluñu ma defuñu ma dara ñu ma bàyyi nii rek ba ñu leen ko waxe ñooña soog a dem def sarax ba ñu cabre den fa mu jaar fa fekk mu bëgg lool mu ne ko waaw yow ni moo la fekkoon ak ni nga mel mu ne yow de xam naa ne fa ma nekkoon la ma fa jële ñëwa fii mu ne day wax dëgg sant naa bu baax a baax a baax a baax dañu ca bawoo ba mu demee Makka ba muy dem Makka ñëw na fii ba taguma ba mu wéyee mu del si fi yàlla dogal mu jëm fa marché ba ñu daje mu fekk mu yàkkamti ma ne ko waaw yow géej naa laa gis mu ne ma yow may dem Makka tagu si la ma ñëw siyaar si woo ma ne ko wax nga dëgg de wala day mën a nii ma ne ko lan dem kër ga mu ne daa am fu ma soxla fii ma ne ko kon nu dem bu ñu deppee dem kër ga mu ne ma damay xaw a yàkkamti waaye bu ma fi delsee rek ca kër ga laa jëm si daa am foofu fi gaaraasu oto yi koo xam ne moom rek a ko tax a jóg ak yërmande mu ne ndax moom day tux moo xam ne su ko bayiwut bu deexee sawara la jëm ca moom laa jëm ba mu demee wax ak moom dal di woñeku ba mu ko defee ñuy lefin bekkeewoog nag ba muy soog a dem njaare toloog ma jëm Mbakke nu daje ci oto bi nu nuyoo mu ne ma waaw yow léegi day am nga soxna ma ne ko waaw am naa soxna mu ne moom day daa tollu diggante fa mu ne ma ne ko waaw mu ne ma góor lay doon na nga ma ko tudde kon dina dund mooy Asan mi ñu mu ne góor lay doon na nga ma ko tudde kon dina dund waaye moom moomu kenn xamul xam naa am na ñoo xam ne waar naa leen ngir moom sunu diggante waaye moom ñëpp la jaaxal moom li nga xam ne mboolem fi ñu jaar lépp moom mënuma ko wax yu bari ñu xam ne lu ñu bindoon la sax ñu ko lefin
waaw lii daal moom foofu daal jaar nañu fi li ci des yëpp dafa yàgg-yàgg boobu sax fàtte naa yi mu ma wax ak waaye saa bu mosee ñëw amul fenn fu muy dugg nekk sama yaay saa bu jógee ne ma ay canooy ànd di waxtaan fu ñuy wor ñuy waxtaan ba ay te mot ñu janti ko mu dellu Xombol sëñ Assane moo nekk nii yow la ko tuddee est-ce que Alassane Salam waaw am na itam xaw ma sama baay wax na loolu xaw ma am na ku ñuy wax Assane Sarr fii jarbaatu sama baay mii la daa ñëw ci baayu Assane Sarr baay Demba Sarr ne ko sa yaay diw dene ana diw maire ba nu mu tudd baay yaay baay Demba Sarr waaw yaay daa ñëw ne ko sa yaay mu ne waaw mu ne ko mu ngi alaaxira demut safara waaye demut ajana mu ngi taxawaalu ci naaj mu ne ko xam nga li ko def mu ne waaw mu ne ko dafa yorunu béy war ruur doomi baayam mu ne ko baal ma mu ne ko baal naa la te baal nga yëgut ci xolam looloo ko galankoor mu ne ko dangay jël 50 kilos dugub nga def ko ay mburu yi ñuy def ci kii bi nga saraxel ko Baay Demba Sarr ne ko duma joxe 50 kilos barigo laay def daa di wol barigo dugub def koy mburu saraxel ko sëñ Alassane Salam jaaraat fa ne ko yegg na ca moom mu nga ajana sëñ Alassane Salam def na loolu fii Assane Sarr a ngi Assane Sarr ci boppam def ma koy wax ba tey jii wallahi wax na ko loolu ñu waxtaane ko ba noonu kum la ko wax loolu li ma wax ne da cee bari lool sax màggee yu ci bari lool fàtte naa ko fi mu ne nii yaa ngi ñaari at war nga toll ci ñaari at fi mu ne nii juróom-ñeent fukk ak waaw 92 ans juróom-ñeent fukk ak ñeent juróom benni at moo tee ma am téeméeri at kon 94 ans la waaw juróom-ñeent fukk ak ñeent daa wàññee atam mais li mu def ci pièce am ndax moom 1929 la gane àdduna sama baay ji 29 mais dafa def ci ay atam 30 1930 la def ci atam est-ce que noonu la dem waaye tey loolu ndimalal yàlla la rek waaye téeméeri at yu manki juróom benn te tey lu gune yi moon daanaka moon naa ko dama koy def toog ba sab set nga jàkkaarloo ko ab setam loolu bariwula am waaye lii moom set na sama xol lool waaw ñu dégg nañ ci moom day xam naa ne baax na lool yàlla na sunu borom def ngeen yàgg fi lool ngeen yàgg fi lool bu fekkoonte ne danoo bokk benn dëkk bi kon di nga xam ci man lu bari bari yow daal ndax sa baay ni mu ma defoon te booba may gune mag ñi nekk fi waaye jotew ci kenn dara man rek lu muy waxit man la koy wax lu xew fii yëpp yi muy wax moom bari na xam naa ne li ko yàlla mayoon mayu ko yu bari de